salaamaaleykum les amis internet ñu ngi leen di siyaar ku nekk ak turam ak santam comme ni ñu koy defee rek rendez-vous les stars dalal star yi dalal ñi nga xamante ne vraiment ràññee nañ leen ci langue showbiz tey nag ñu dalal Fatou Sarr di danseuse ba nga xamante ne vraiment liggéey na lu bari ci réew mi nit ñi xam ko ci wàllu fecc tey nag ñu dalal ko mën a waxtaan ñoom Fatou Sarr ñu ngi lay nuyu. ziar naa bu baax a baax. bàyyi nañ ci jàmm nuyu naa ne yéen ñëpp nuyu ko képp koo xamante ne yaa ngi toog di ma seetaan fii nii maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen wax baal leen ñu àkk baal nañ leen àkk ci weeru koor gii nii. waaw mais nooy dundee sa wóor koor ñu ngi lay nuyu d'abord. maa ngi lay fay. weeru koor gi ñu ngi koy dundee comme ñëpp ni ñu koy dundee rek. waaw wax dëgg yàlla. waaw. ko xam Fatou Sarr xam ko ci wàllu danse Fatou Sarr ñu nekk ci moment bi nga xamante ne difficile na pour yéen ngeen def seen i activité nan ngeen di dundee koor gi yéen ñi nga xamante ne ay fecckat ngeen. waaw ni ñu koy dundee sant yàlla rek. ba weeru koor gi ñu fekkee ko ak tal. di ko dundee comme ñëpp ni ñu koy dundee nekk ci koor gi jaamu yàlla ba mu baax. waaw. mais est-ce que di ngeen def ay répétition noonu leen di def quoi ci koor gi wala da ngeen di lalu rek xaar ba kii dama ragal ngeen di jël poids de. non duñu loolu nag dinañ ci boole sport bi comme ni ñu ko daan defee rek. di defee sport bu ñu paree ndogu dem saal. en plus tamit dañuy def di répétition de temps en temps. woykat bi des fois mën na def répétition. santi ne lii nii répété guñ ko wala xamaguñ ko ñu ñëw jàpp ci. buñ paree toog suñu ruq nag. Fatou Sarr doon benn danseuse ba nga xamante ne vraiment day def ay calligraphie yu rafet wala di danse bu nice ñëpp xam ko ci wàllu fecc mais ci yan artiste nga ëpp yooyu fréquenté nga xam ne da nga leen di feccal. man moom Fatou Sarr moom ku ko xam-xam ne Fatou Sarr moom moo jaay la. wax dëgg yàlla. parce que boo doon xoolee rek nga xamante ne moom fu mu way rek. Fatou Sarr nañ ci yow tam di ko feccal. mais tamit nag maa ngi ci yeneen artistes yi pas mal d'artistes. képp ku sonti Fatou Sarr rek donc koy woo mu ñëw liggéeyal la ba mu baax. mais moment bi ñu toll nii ku ne xam na ne bu njëkkoon garaawul tey fecckat bi jóge ci benn woykat dem ci beneen woykat bëf ci wala mu dem ñu woo ko ci benn clip vidéo clip artiste mu dem fecc fa mais jamono juñ toll li mu xaw a difficile ndax dañoo toll fa nga xamante ne coow la dafa bari soo bis am ba kenn ñemeetul bouger dem ci beneen woykat di ko feccal est-ce que loolu dalu la yow. non loolu daluma. wax dëgg yàlla comme ni ma ko daan waxee nee naa ndey ji seex laa man njaaxaanaay lay tëddee man artiste yëpp samay xarit lañu. wax dëgg yàlla ñoom ñëpp samay góor lañ samay xarit lañu. franchement parler tey bu ma sentir dem bëfi ji benn musicien bi waaye damay dem bëfi ji te duma ci am benn problème. te niñ may accueillir nga xam ne nit ki sax kun bëggoon na ni sax Fatou Sarr ñëw bëf si. yéen fay waaw kon loolu man awma ci problème. wax dëgg yàlla ak ki fecc katamam nag. yan kii nga tàmm di bëfal carrément ñoo xam ne ñii kat neexoo nga. waaw bu ma limee juum nag franchement parler su ma limee juum benn ci Sidi Diop benn ci Waly mais nag du ma bëf chaque jour damay ñëw sentir soirée bi mu neex nga yéeg gën a indi ampleur bi gën a indi ambiance bi musicien yëpp daal képp kuy jouer da ngay boo ko sentiree rek dem yéeg fecc ñoom ñu teral la kontaan. wax dëgg yàlla ay Tarba Mbaye maa ngi koy nuyu. musiciens yi pas mal. parce que boo limee rek da ngay juum. ma nee naa ndey ci seex laa njaaxaanaay lay tëddee artiste plastique jàmm te ku ma ñëw sa seen nga békk. maa ngi jëg nga ne ndey ji seex nga njaaxaanaay ngay tëddee. te jamono juñ toll nii coow li dafa bari. ci diggante indil Sidi Diop indil Waly yóbbul Momo Dieng. yéen ngeen doon ay fecckat yi nga xam ne est-ce que parfois doo leen dem ba fi seen mbokk artiste ñëw seen artiste bi wane beneen kanam bu bokkut ak kanam bi mu yoroon ndax dal na fi kii yu bari xëy na yéen parfois da ngay naayisal parce que nit ku naayis nga moo tax mais am na yoo xam ne bëggoo koo wax quoi day am seen diggante. man yàlla daa def nag ragaluma wax dara nag. dama dëgg wax la dama bëgg nga waxal. ragaluma dara te dama dëggoo. dëgg la man lu ma gis rek laay wax lu ma gis duma ko wax. man sama artiste dama naan moo min la. yaa na ko yàlla defal jàmm waaw yaa na ko yàlla defal jàmm Dieng Saala. kooku amul kii day dem fii amul kii day def fii amul kii day gis boppam amul kii day gis boppam. kooku melu noonu. Momo Dieng ñu gis ne moom Momo Dieng yàgg naa tëgg mais ñu bëri bàyyoon ko xel mais dafa mel bi Waly posé la Momo Dieng gën a fës. loolu amul. ci naka. yow boo ko xamee boo xoolee Momo Dieng nga xam ne wayli la. yàgg naa toj nekk ci rukkam. mais yàlla dana ne yàlla bala tàccoo nag lépp day feeñ. mais yàgg naa nekk di toj rukkam nit ñi di ñëw di ko baasi mu fees dell macha allah. kon tey jii bu ñu ñëwee ba Momo Dieng ñu koy gën a dégg fu sore loolu sant yàlla la. est-ce que yaa ngi comprendre waaye du nekkul tey jii nii la toj
yow boo xoolee Momo rek nga xam ne néew ma teel a toj waaw bañuma loolu ragaluma loolu bañuma loolu mais dama ne bi Wally posé la Momo jee gën a fës. mais avant Wally di pose sax Momo mi ngi doon fës di toj li muy toj di liggéey. di nit ñee ko bàyyiwutoon xel. je ne sais pas que nit ñi bàyyiwuñ ko xel mais moom ay nitam ak ay fansam ak ñu koy ñëw di ko seetaan si xam na ni mi ngi toj. kon Wally mu pose wala mu ñàkk pose Momo mi ngi toj te day gën a toj. Wally bu ñëwaatee sa Momo day gën a toj. waaw. Wally daa doy waar de. non kooku sama papa la. ndeysaan. nit ku baax la. yëg naa seen mu teral ma wàcc seen bi ne def leen ba mu baax. est-ce que yaa ngi comprendre kon du ko cadre ay Momo wala Wally ndax ñaar ñooñu rek ay mbokk lañu. lu waaye di wax rek na nga ko xam. waaw ok ñu gis fecc fi mu ne nii jamono juñ toll nii Ndeye Ndiaye Banaya yaa daa téye dëkk bi nag ci lëmbal ak ñappaaxu at beneen lëmbalkat bu mag bi sax tur bi laay fàtte te mu jongama rek temps yi moom mooy lëmbal di toog yaakaar naa kan la ci sax waaye yow lëmbalkat yi maa ngi leen di fàtte waaye mooy lëmbal di toog di yëngal dëkk bi mais yow kenn xamula ci benn fësoo ci fenn daal yow kenn xamula ci fenn tojoo fenn daal yow fu nga dëkk. waaw man nag damay sant yàlla. man nekk ma nit koo xamante ne damay créer buzz waa damay def dara loo xamante ne yow tey créer buzz nekk ma xam nga man ki ma nekkal rek. moom bañ na ko ba ci ruqam la nekk jàpp ñaamam di liggéey ba ñëpp di wax. tey boo ne Momo Dieng ne Fatou Sarr loolu rek doy na wax. te ma toj naa wala tojuma ñi may seetaan xam nañ ne Fatou Sarr toj na wala tojut. ndax ku wéet xam yow yaay kan. yaa ngi comprendre. kon nag lépp rek dama koy teg ci téléspectateurs yi ñuy seetaan rek. ndax man moom ma yàlla dafa def ni mëneew may wax. ma yàlla def ni damaa mënee jëf. te ko artiste boo xëcc ne ko Fatou Sarr rek danaa la kooku waajal. ok that's good waaye ñu nekkoon fu am solo. ku ne xam na ni musique ak ni muy doxee dafa baaxoo coow musique ak ni muy doxee dafa baaxoo benn style ak benn style musical ak nit ñu lay topp di wax ci yow pour sa musique gën a jëm kanam par rapport ak Sénégal bu dee niveau international coow dafa bokk ci musique gisuñ la ci coow gisuñ Momo ci coow est-ce que yar bokk na ci musique. yar bokk na ci musique ak éducation de base. ci Sénégal boo ko amee di nga nekk ci aar bi ba génn te kenn du la taqal wala kenn du la wax baaraam kenn du la joxoñ baaraamu tuuma te kenn du la wax loo xamante ne tey jii nii boo bàyyee musique sax wala boo bàyyee fecc sax di nga toog di ko seetaan nit ñi di la ko xoolee comprendre nga waaw kay nag kon benn Fatou Sarr bi nga xam te mu ngi ci ruqam di liggéey di sant yàlla bala ko mu nekk ci ruqam di liggéey di sant yàlla comme sama papa ji ni mu ko di defee rek mi jeng saala waaye heure ba ma sentiree rek génn def li may def dama koy def ñëw toogaa sama ruq. léegi mën nga ma citer ban artiste moo def musique ba bàyyi te dégguñ ko ci coow. ndax mën naa la citer. ban artiste moo def musique ba bàyyi te dégguñ ko ci coow. te réussir niveau international ak fépp ci àddina bi. mais bari na. kan ak kan. artistes yi bari na ñoo xamante ne am na ñoo xamante ne bàyyiguñu sax. te ñu ngi nekk seen coin toog. ndax xale yee ngi ñëw. ñu toog nekk seen i ruq. nekk seen bopp. te buñ leen déggee ci coow dañ leen koo sosal. waaw xam nga jamono ñoom seen jamono ak technologie fu mu toll ak musique ni muy doxee. tey travers benn c'est pas besoin ngay def album sax. travers benn affaire bu ndaw rek mën nga ci yëngal àddina. léegi nag fi musique toll léegi ak tamit fi danse toll il faut coow di am. léegi yow ma laaj la benn affaire lu ndaw. loo bëggee Fatou Sarr indi coow boo xamante ne tey jii ne du fay lu tax nga bëgg loolu. Fatou Sarr boo xoolee kanamam rek xam ne kanamu coow la xëj ne moom boo gisee Fatou Sarr ak stylam wala nga naan ku yaru la mais boo xoolee kanamam da nga xam ne kii ku tëradi la. te damaa bëgg Fatou Sarr yëngal ba mu saf. waaw boo xoolee Fatou Sarr nga ne Fatou Sarr nitu coow la wala dara la. dëgg la parce que am na loo xamante ne ni buñ ma ci laalu wala buñ ma ci waxut Fatou Sarr du ci wax du ci buuse du ci yëngu. parce que yàlla def na ne ni man damaa maandu. dugguma ci yoonu kenn dugguma ci kenn. te dama téye sama bopp ci lu bari yemale sama bopp ci lu bari. waxuma waxu jàmbur. discuté wu ma ci kenn. man sama bopp ak sama liggéey ak ñi ma war a ànd ak ñoom. kon boobaa Fatou Sarr xam nga doo dégg mu dugg ci ay coow. te toogoo fenn nit ñi xarab Fatou Sarr baa ñu waxal ko baat bu ñaaw. waaw kay nag ndax nee nañ ba ju kanam boppam loo koy fajal boppam. dëgg la gaa bi noonu la demee nag. moo tax Fatou Sarr nag nekk ci boppam. ci réseaux sociaux yi fan yii ñuy dégg ci mel ni Awa Ama. ak yaakaar naa Bibis la xam nga. dama juum bébé fa. bébé Eva ñu bari naan dafa saytaan yi parce que dafa day nekk di jaxase rek yow coow loolu noo ko gisee. coow loolu sama yoon nekku ci avant tout. waaw parce que kooku ñun jaay neen saytaan la quoi. Awa Ama ak Awa Ba ñooñu samay xarit lañu. tey boo toogee nga ne
kan nga ci wax moo seytaane. ñoom ñaar ñëpp ay saytaan lan Awa Ama dafa saytaani. ko boo toogee nga ne Awa Ama wala Awa Ba dafa saytaane. nit ñee ko wax ni dafa saytaani. non non muy nit ñi. mais yow laa dégg nga wax ko waxoo gi dégguma kenn wax ko loolu dama la ci tontu yaa ngi wax ak ñoo xamante ne pànk nañ mën nañoo tontu. waaw man moom mais man ñi ma gis. ñoom ñaar ñëpp ay borom baax lañu. seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. waaw. noonu ngeen war a defee ngeen war a déplacé wu. waaw yaa war a xool yaa war a xool comme ni baax na. waaw. ci biir waaw ci biir coow loolu jamono ak jamono fu mu toll ñuy seetaan say ñaari xarit ya nga xamante ne Bébé Fa ak ku ci mel ni Awa Ama. Bébé Fa moom Sénégalais yi neen dafa saytaan nit ku saytaanee ngi noonu ak tamit Awa Ama mi nga xamante ne moom lu xew rek dugal na ci wàllam Dakar lan daal ay saytaan yi ju xuloo la. waaw loolu ak comme te ñu ngi nekk ci koor nii damay xaaw a yemale samay wax rek. ba pare nit ñi nga wax man gëmu ne nit ñi wax nañ seeni waxal yéen ñii. boo nee bébé Eva nitu saytaane la. boobaa dama naan waxuma nitu saytaani la nit ñi nee nañ dafa saytaani. bébé Eva boo xoolee kanamam sax nga xam ne daraay seytaane nag nekku ci kanamam. boo xoolee Awa même chose. seytaane waxu dëgg waaye yàq na xel. fii moom bañ ak làmmiñ ñëw dëkk saa yu ñu xëyee mën nañoo laalante. man loolu laa gis. te ñoom ñaana dama leen di ñaana yàlla defal leen jàmm ba ñu mën a juboo bu ñu mënta juboo ku nekk mën a téye boppam man loolu laay wax. mais ñaañu seen problème. man fa saa sama yoon nekku ci. waaw non xam nga sa yoon a ngi parce que yow say xarit lan te nit ki nee na won ma sa xarit ma woon la jikkoom te yow lu mu dee ñàkkul yor nga seen jikko fumiste ba nga xamante ne lu xew ngeen nañ ci saraax. ba pare li ci gën a garaaw mooy Awa Ama moom nga dégg nañ ko audio yi mu def bu jàkkaarloog Sidi Diop. sa naw loolu te yow nga doon seen xarit yow il faut nga leeral waaw. ku nekk ak da nga yor sa jikko ku nekk ak sa jikko loolu yow la concerné. Fassa jikkoom mooy dafa nekk ci wetam dafa nekk ci rukkam. di liggéeyam. loolu ñoom la bu ñu audio bu génnee audio bu génnut loolu sama yoon la sa ndax fekkee ma fi ñu ko audiowee ba fekkee tamit ma fi ñu audio bi génnee kon loolu bu ma ci waxee man kay maay seytaane bi kon boobaa. waaw yow wax loolu bu ma ci waxee boobaa maay seytaane bi. kon nag audio boobu noonu. xaw ma fu audiowee. xaw ma fu audio fi ñu ko audiowee loolu sama yoon nekku ci yi nga jamono jii nii. booy waxal ci Fatou ak instant bi li muy waajal après koor gi. waaw loolu dinañ ci ñëw mais dañ maanaam tey say xarit ñi nga xamante ne vraiment tey yow lu mu dee fréquenté ngeen xam leen xaar ma ñu ma pare nga tontu ma. ma rek ma ñëw. yow ànd nga doo fa jëlee dara. ànd nga ak ñi nga xamante ne yow lu mu dee ànd nga ak ñoom xam seen jikko nit ki boo ànd ak moom xam jikkoom lu mu dee war nga mën a leeral ni ñi seen jikko loolu seen jikko wala boog nga xam ko ci ñoom di ànd ak ñoom ci loolu parce que ñoom fi mu ne nii tëj ubbil nañ réseaux sociaux yi kii wax jaar nii kii wax jaar nii ci jigéen ñi nga xam dañoo war a doon benn modèle ñu fonk leen respecté leen te lu mu dee yow am na loo ci war a wax parce que ñooñu tey di koy saytaane gi nekk dëkk bi ñëpp a ngi koy wax te loolu dafa ñaaw yow loolu doo gisee loolu daal yow da pare nga. waaw pare naa. sama yoon nekku ci. non mais il faut nga wax ci parce que ñooñu say xarit lan say doomu ndey ci wax. xanaa booy wax nga wax loo xam te ne maîtriser nga ko. ñooñu seeni problème sama yoon nekku ci aw ma lu ma ciy wax man l'essentiel daal la xam la laa la xamee. baax laa leen xamee. kon la ca des luy génn ak luy sulleeku. loolu sama yoon nekku ci man waxu luñ ma kisantewu ma xulóowu ma. kon loolu ñoom ñaar la man li ma leen di ñaanal yàlla ci weeru koor gi yàlla defal leen jàmm. te xëj na bëggoo cee wax wala boo ku ci nekk daam loo seq ak moom tey boo ci waxul ñu bëri dañ naan kii xam na li xew dafa noppi ba pare Sénégal yu bëri nee nañ awaak ñoom ñaar ñëpp dañuy suus daal. parce que li ñu dëkk ci réseaux sociaux ak awa moom du jug ci coow quoi man awa dafa doon nit ka xam du jug ci coow foo ko dégg rek mu ngi ci ay coow dafa mel ni daa am lu muy mos ci suuf te kenn yëggu ko lu mu dee yoo xam nga daal parce que seen xarit nga. ñaañooñu xamaluma leen suus xamaluma leen mandi xamaluma leen dara. amul lu ñu mos. déggoo ma de boo demee ba woo leen wala nga invité leen sa émission nga laaj leen. waaw mais xam nga ñoom jegewuñ ko. waajuñu koo jege. am na nag coow fu muy toll ampleur bi fu muy toll ku nekk da ngay génne lu nekk sa biir xol. waaye ñooñu xamaluma leen dara te laaluñu ko jegewuñ ko xamuñu ko sax xamuñu lan mooy loolu. xëy na da ngay rafetal rek mais ñàkkul non rafetuma. non mais am nga ñàkkul na ñoom am na lu ñu mos parce que tamit. rafetuma dara. weeru koor gii nii. rafetuma dara parce que fii nii ku fen tamit yow sa bopp lay concerné yow ak yàlla mais ñoom ñaar xamaluma leen dara jegewuñ ko gisuma leen fi ñu ko jegee
yaa ngi comprendre xamaluma leen ci loolu dara te mosuma leen koo gis te mosuma leen ko gis ñu yor ko kon tamit ba ma ñëwee ne leen diw day def li wala day def li xanaa war ngeen maa ragal xamaluma leen ko lu ma leen xamaloo dama ko wax. mais maanaam tey ñoom fi ñu toll ak jigéen daraja bi ñu ko jox ak weeru koor bi ñu nekk nii ñu nekk ci réseaux sociaux yi di taltali yow loolu bi nga ko déggee ak bi nga ko gisee nan nga ko dundee yow. waa benn côté métti na ma. benn côté parce que say xarit la. benn côté métti na ma. yaa ngi comprendre parce que ñun ñëpp ay jigéen la ñu. musuñoo bëgg tey ji nii génn di wax wala di xiiroo ak di ngaayoo ak weeru koor gii ñu nekk. te xam naa ci dara ñoom ñaar ñiy def ko ñu ngi koy regretter bu baax a baax. moo tax ma xool na tout à l'heure seytaane waxu dëgg waaye yàq na xel. dañoo màndi woon wax yaa ngi dégg. te dara dalu leen mënuñoo nekk ci weeru koor gi ñu naan dañuy màndi ko tëb di daal ka defay yëfi dof yaa ngi comprendre. xam naa nag seytaane dugg rek ku nekk génn def sa live. yaa ngi dégg waaye ñun ñii moom rafetaluñ ko dara. wax dëgg yàlla